wax dëgg yàlla parce que tam lu bëri xaw ma ko woon si diine bi yow yàlla ak yow a tax ak ñoom Omar Sall xam nga. wax dëgg yàlla man lay sant daal di la gërëm daal lu ma mëntu gërëm daal booy dama ko xeeb man saa bu ma la gisee rek damay kontaan dafa am lu may yëg suma yaram daal. xayaaka rabbi xayaaka Allah. waaw dëgg yàlla di la ñaanal jàmm daal te incha allah yal na la yàlla saxal si jàmm daal. amiin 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 amiin. wax dëgg na yàlla parce que tam réeroon naa réer bu bëri réer bu rëy sax réeroon naa bu gannaaw yàlla yow yaa tax man ma ñëwaati xam nga. waaw soo daal man kontaan naa si yow bu baax a baax parce que tam yu bëri dama ko doon def bu ma doon commencé déglu laa ko bàyyi parce que dama ko doon def parce que xaw ma woon xam nga. mais nag bu ma déggee seen wax rek dama si jàngee lu bëri daal léegi su ma xëyee suba chaque waxtu bu jotee sax su ma julliwu damay ragal. macha allah alhamdulilah. waaw suba teel balaa maa génn suma kër dinaa julli ñaari rakk si yow laa ko déggee su ma ñëwee itam dinaa julli ñaari rakk si yow laa ko déggee. wax dëgg yàlla ñaari at nag maa ngi lay déglu waaye mosuma am chance pour ma waxaa yow bi moo nekk first time pour ma waxaa yow daal. man yahdi Allah fala mudilla la. yee man billahi kontaan naa trop si yow kontaan naa trop si yow billahi wala yal na la yàlla sàmmal boppam. yàlla kontaan yàlla saxal ñu. amin yaa rabbi amin yaa rabbi amin yaa rabbi. yàlla aar ñu. amin yaa rabbi amin yaa rabbi amin. barakallahu fiik jërëjëf. yokkal ma ñaan nag because maa ngi yàgg si Europe bi aw ma kayit waaye xam naa ne su ma amee kayit lu may njëkk a def yow laa njëkk a seet si nga yóbbu ma màkk bu neexee yàlla. inshallah yàlla yombal lépp. moo la ko wax moom bis bu ma amee suma kayit yow laa njëkk a ñëw seet si Italie jox la suma passe màkk nga yóbbu ma màkk ma siyaare ji Medina. bu soobee yàlla yombal lépp. man jërëjëf man moom saa bu ma la déggee sa misaal loo dugal si net bi dinaa ko déglu yàgg naa lay déglu nag yàgg naa lay topp bu baax parce que looy wax lu nekk dafa mëngoo lu yonent bi di def. alhamdulilah yàlla def loolu. amin yaa rabbi amin yaa rabbi jërëjëf waaye man maa ngi continuer di abonné incha allah fu ma la gis fu nekk dinaa la topp loo wax loolu lay def bu neexee yàlla parce que lu yàlla wax ak lu yonent bi wax loolu ngay wax nit yi. incha allah jazakumullah xayr. yal na la yàlla sàmmal boppam. amiin. képp ku nekk si daxwa bi yàlla na la fa yàlla saxal jubal la teg la si yoonu siraatal mustaqima comme yow. amiin. jërëjëf grand kontaan naa tey moom bu ma paree moom xoolal xam nga lan lay dem ndéewoo ji tey moom dama ndéewoo ñaari yoon wala ñetti yoon incha allah. waaw yónnee ma sama wàll. incha allah di nga am yow moom nekkal si jàmm yow moom bu soobee yàlla jàmm rek la ngay am bu neexee yàlla na yàlla saxal si jàmm rek. amiin barakallahu fi. jërëjëf bro kontaan naa trop nice to meet you. assalaamu. pleased to meet you. Ben la mooy sa question. Ben bindal sa question. bindal sa question balaa nga may mere fii. naam ku ci topp mooy bu naama TikTok da ngay bës nit ki pour mu kii après mu def kii mu def abonné. waaleykum salaam. delloo ziar yaa alhamdulillah. su ma amoon fi benn laaj. dama doon laaj ni rek boo jàppee ba pare. laal sa pooj ndax loolu day yàq jàpp parce que damay dégg ñuy naan awra góor muy commencé ci jumba xam bi ci oome te ma déggoon itam ñuy naan boo jàppee ba pare boo laali sa awra day yàq jàpp loolu laa doon laajte kon. lu gën a wóor mooy am na wuute ci borom xam-xam yi mais pooj laal pooj yàqul njàpp laal pooj moom amul wuute. fu ñu wute mooy laal awra ba xam day yàq njàpp wala déet ci ñeenti wax am ñu ne laal awra day yàq njàpp moo xam yëg nga ci bànneex moo xam yëgoo ci bànneex day yàq njàpp ñaareelu wax bi ñu ne laal awra yàqul njàpp moo xam yëg nga ci bànneex moo xam yëgoo ci bànneex yàqul njàpp ñetteel bi
mooy su ko laalee yëg bànneex day yàq njàpp waaye su ko laalee yëgul bànneex du yàq njàpp ñeenteel bi mooy su ko fii laalee ci biir day yàq njàpp waaye fu ko fii laalee du yàq njàpp lu gën a wër mooy laal awra yàqu njàpp moo xam yënga ci bànneex moo xam yëgoo ci bànneex ñu istilaaloo ci xel ñu ne nit koo xam ne dafa jàpp ba pare mu seen soxnaam def yaramu neen exemple am lu mu yëg te dara génnul ci moom est-ce que njàppam day yàqu njàppam du yàqu comme niki noonu tamit ci loolu ci mel noonu lañ ci istidlaaloo maanaam nit mën na jàpp ba noppi war a dem maanaam am mu gis soxnaam am nu mu mel mu gis ci boppam maanaam est-ce que maanaam mën na yëg boppam ba voilà muy noonu ba awra bi déplacé wu exemple ngeen baal ma ci kàddu gi ko kenn mënu wax yàq na njàpp fekk amul dara lu génn ci moom yàqul njàpp donc loolu mooy lu gën a wër ndax saxaabi ba mu laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax laal awra day yàq njàpp mu ne innamaa huwa bad'atun minka awra bi benn cër la ci say cër dafa mel ni loxo bu laal bopp mel ni loxo bu laal nopp mel ni loxo bu laal genou noonu la mel benn cër la ci say cër loolu laa gis moo gën a wër naam léegi après si bi dina jël question yi ñuy bind mu ngi koy noté naam Tima. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ngeen fagaane bàyyi na ci jàmm. alhamdulilah. sant yàlla. man de dama am benn question bu may laajte ñaar la sax waaw mais bu njëkk bi mooy comme boo tukkee jóge fu sori ñëw dëkk bi nga nekk moom dégg naa ne boo demee dangaa tukki mais dama bëggoon xam ndax tukki bu yàggee wala bu yàggul la julli bi danga koy wàññi wala bu fekkee ne tukki bu gàtt la nga am droit wàññi julli bi bëggoon naa xam loolu. lu gën a wër ci waxu borom xam-xam yi mooy tukki tànk fi nga tukki soxla moo la yóbbu soo paree da ngay dellu si. saa yoo julli mun nga wàññi. dalil bi mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa defoon màkk dafa dem màkk def fa 19 jours. 19 jours yëpp da ko wàññi. comme ça veut dire que boo fa defoon lu ëpp tamit da koy wàññi. saxaaba yi dawoon nañ tukki dem Azerbaïdjan dafa 40 jours 40 jours yëpp dañ ko wàññi. foofu du mu ñëwee ci al-Bayhaqi ci as-Sunan ko loolu lu gën a wër tënk ko ci ñeenti fan loolu lii ma la wax moo ko gën a wër comme tant que soxla moo la fa yóbbu amoo fa kër amoo fa dara da ngay dellu si mun nga wàññi julli saa yu ñibbisi. ok beneen bi mooy comme fi nga nekk dangay nekk foo xamante ne danga ko jël dëkk fa comme dangay fay comme nga loué fenn foo xamante ne du sa dëkk waaye moomuloo ko nga nekk fa nga fay jullee te amoo comme loolu lal julli nga toog ci 16 ngay julli jour yëpp nga fi nekk nga koy jullee doon di toog ci 16 ngay julli en plus danga am tamit tànk buy metti ndax loolu dara kiiwul daal ndax comme baax na daal comme ci lu am na tiyaaba daal comme ci li ngay julli parce que li ngay liggéey day fekk mu amal la njëriñ aussi lu dëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ju'ila lil ardu masjidan wa tahuran suuf si fépp dafa laab. fi ngay julli boo xoolee moo xam fi nga mënta ne boo xoolee karo yi nga xool fi nga xool nga gisoo ci dara. nga julli fa. du force ni amaana lii mënoon na fa am comme que yow gisoo ko jamono ba ngay julli rek mooy laab nga julli fa. ok jërëjëf waaw jërëjëf dama doon ñaar mais am ta beneen bu ma xalaat nii si diggante bi mooy comme nga tëdd nii doon comme exemple nga tëdd doon déglu dara wala ngay kii nga far nga nelaw ba gis ne julli woo géet waxtu julli bi ngay nelaw boobu julli jotagul nga nelaw waxtu julli romb la fajar gi walaa ñooy noddu fajar mun nga julli gée bi danga ciy boole saf ak witr bi wala dangay julli fajar bi rek ñeenti rakk yi. gée nga julliwul woon ba fajar jot wala. waaw boo fajar jotagul boobu fajar defe naa bu ñu noddee salaatu ba pare du mooy fajar. dangay fay farata bi mooy fajar bi. gée bi waaw nee na man naama an salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha képp ko am dafa nelaw ba julliwul saa yu yeewoo wala mu fàttaliku na julli saa yu ko fàttalikoo rek nga war a julli.
soo paree nga doog a julli naam soo paree nga doog a julli yeneen julli moo doog a julli waa kay parce que daf nga dal muy tey jii may wax ak yow looloo tax ma sama xel dem ci léegi-léegi ma ne naa la ko laaj ndax julli naa fajar gi bëggoon cee boole safaak witir ma xam ne safaak witir ndax muy tëj julli la booy tëdd comme tëdd naa ba bët sët na defe naa ne waratuma ko julli moo tax ma ne naa ko laajaale xanaa li nga reeree diis non réeréewuma lu diis sax mais c'est que dama yor xale léegi xale bi maag moom yaram bi xawul neex fan yi ma tëdd di ko nax noonu ba far nelawaale dama lay tooj rek xam naa sa doom bàyyi laa nelaw lekkuma lu bari ay naam jërëjëf ok jërëjëf yal na yàlla wéral yal na yàlla dëgëral taxawaay bi incha allah yàlla defal leen jàmm ak xéewal di mbokk boobu génn wax sànq rek yal na yàlla dëgëral leen parce que am ngeen fi njëriñ trop te li am njëriñ jullit bi li ko amal njëriñ mooy comme li nga wax sànq mooy jullit ay mbokkam jullit mooy mbokkam te nit ku nekk nag ki nga bokkal diine te yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon ne ki ñu bokkal mooy ki nga bokkal diine segam yonent jur na doomam ñu ne ko juróo kii du sa doom bokkul ci yow ndax lan ndax bokkuñu lu ñu gëm ndax moom gëm na feneen yonent bi gëm feneen kon nit ku ne war nga xam ne ki nga bokkal diine mooy sa mbokk waaw kontaan naa trop jërëjëf di leen ñaanal bu baax am ngeen fi njëriñ seen dund am na njëriñ yal na ngeen fi yàgg lool te wér incha allah yàlla jàppale leen incha allah jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah ñu jël Mariama après ñu dellu ci question si bi Mariama ubbil sa micro comme moom la Ousmane salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu yaa ngi noonu def alhamdulilah xayaak rabbi yaa ngi leen ñaanal bu baax yàlla gën laa dëgëral amiin yaa rabbi te yokk xam-xam bi amiin amiin te am mbégte tamit ci mbokk yi yëpp yi seede ci yow ñaan yàlla am mbégte ci yow ak mboolem daa yi mel ni comme yow yàlla gën leen dëgëral su mbokk jigéen bu wàcc noonu am na laaj bu mu wax noonu def na dese na ma leer ne parce que def na ma fajar après safa witr moom moo jaaxal quoi mooy mbokku jigéen bi non safa witr après fajar bëgg a wax wa non safa witr moom fajar non safa witr moom kenn du ko julli après fajar safa witr waaw boobu xam naa dama fa fàtte tontu maanaam safa witr mooy julli bu mujj ci guddi gi witr julli bu mujj ci guddi te fajar mooy julli bu njëkk ci après ci bërsëg bi ma asalaatu xayru mina nawm ginnaaw bu ñuy wax asalaatu xayru mina nawm nga war a julli fajar yaa ngi ko war a julli ginnaaw bu noddkat bi waxee asalaatu xayru mina nawm naam waaw barakallah leer na man oustaz dafa am laajte bu mu la bugg a laaj xam naa def naa ku mel ni yow yéen ñi nekk Europe ak Cheikh Fadil ñenn ñi def naa ñooñu ci mën a gën a jàppale ci loolu parce que man sama côté bon man jànguma maa ngi déglu ku mel ni yéen may faratu yenn kii ma sama mbokk yi duñ ñàkk surtout ñi nga xam te ay couple lañu ay seen laajte dafa bëri loolu ci mbiru jëm ci wàllu kër ci dundal kër ak kii toppatoo kër comme responsabilité bi quoi bon comme fii dafa am benn sew bu fi nekk comme l'islam moom xam nañ ne góor moo war a jël balaa xijaab yow doo bàyyi malak bismillah voilà léegi comme fii dafa am benn sew saan ba comme dafa xaw a wuuteeg ñun suñu diine parce que l'islam moom comme niñ ko xamee góor moom boo xasee jël jigéen yaa war a jël léppam voilà dundal ko dëkkal ko léppam daal comme l'islam nu ñu ko waxee mais fii dafa am benn sew bu fi nekk bu jigéen ñaari couple bu ñu fi amee léegi nag bu fekkee ne ku góor ki mooy liggéey moo jël charge yi yëpp moo jël lépp kër ga kii bi yëpp comme l'islam nu ko tuddee mais da ngay gis yenn jigéen ñi dañuy dem ba bugg a liggéey pour utal seen côté
te léegi bu ñu xasee liggéey fii dañuy jàpp ñoom ñaar ñoo war a bokk foyer bi ñoo war a séddoo mbir mi te comme l'islam wuute na loolu mais bu loolu amee ku góor ki benn day wax ku jigéen ki benn boo liggéeyee day même buñ ko séddewul da nga participer ci kër gi mais ñenn jigéen yi dañuy dem laajte ci yenn borom xam ñu naan leen non waroo participer ci kër gi dégg nga ma te fii bu xasee liggéey rek bu fekkee ne ku góor ki amul yenn charge yi dañ koy yokkal charge comme léegi yéen ñaar yëpp yéen a ngi gañe charge bi day yokk léegi nag man côté boobu laa doon laajte parce que am na ñu may kii lool man sama xel bu gàtt laa ci yéen rek dama leer na keroog rek voilà macha allah xam nga yooyu mooy fiqu nawazil yooyu de dugg ci fiqu nawazil mooy àtte lislaam yoo xam ne jamono yonente bi amul woon mais dem nañ ba jamono ji am lu am mbir boo xam ne ñëw na naka lañ koy jàngatee ci côté lislaam comprendre nga naam foofu noonu yonente dafa ne al muslimuuna ala shuruti julli ñi ak lu ñu dëppoo bu fekkee yaa ngi ndaw si dëppoo ngeen loolu amul benn problème bu fekkee dëppoo ngeen ni comme ni nga waxee 50-50 bu fekkee da ngeen ci dëppoo loolu amul benn problème fekkee moom nangu na loolu ngeen dëppoo ci loolu al muslimuuna ala shurutihim julli ñi ak li nga xam ne moom lañ dëppoo ci yow day dugg ci fiqu nawazil parce que comprendre na parce que ku nekk Europe mu nekk góor bu fekkee dafa yor soxnaam di liggéey nga war a fay dépense kër gi yëpp après war a yónnee encore Sénégal loolu da du mën a nekk loolu shibhu mustahil la da du mën a nekk léegi nag imma lenn mooy am soxna si bañ a liggéey toog ci kër gi jëkkër ji moo ko yor par force ci l'islam bu soxna si acteur yi day liggéey maanaam ci liggéey boobu mu ne léegi dama lay jàppale ngeen ànd ci loolu day dugg ci al muslimuuna ala shurutihim julli ñi ak lu ñu dëppoo su boobaa man loolu gisuma ci lenn lu am problème gisuma ci lenn lu xaram donte inconvénient wu jigéen buy liggéey Europe moom inconvénient yi dafa bari trop man wax dëgg fa yàlla munuma sama soxna di liggéey nekk ak ay góor pendant 8 heures de temps bokk ñoom di liggéey loolu moom wax dëgg fa yàlla moom xanaa beneen liggéey boo xam ne moom peut-être bu jaxasoo ak ay góor wala yooyu waaw ala kulli bu fekkee ci côté boobu la mën na kii naaw du al muslimuuna ala shurut barakallahu fi boobu leer na parce que nga baal ma de ci ñaari côté yëpp léegi lay doon mayal parce kii que mayal Mariama parce que moom hayakallah merci jazakumullah asalaamaaleykum asalaam ana Mariama dem na ok yow Mariama sànq bon da nga doon woote quoi da nga doon woo xaw ma je sais pas léegi demal ci si bi ñëwal ci question yi suuf balaa ñuy yegg waaw kii nee na kuy bokkaale te xamul automatiquement yéefar la bon yaakaar naa sûrement kuy bokkaale te xamul ni day bokkaale xam naa peut-être loolu mooy question bi quoi lan mooy àtte bi. non su fekkee xamu ko wa maa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula duñu mbugal kenn lu yàlla dafa yónni ab yonent ab ndaw ñëw leeralal ko ni lii dafa xaram su ko xamul woon bu tuubee yàlla jéggal ko na tuub bañ cee dellu yàlla dina ko jéggal waaw. alors kii nee na takk casque nekk si douche nopp di jàpp takk casque bon sûrement si ay noppam nekk si douche di jàpp lan mooy àtte bi bon j'espère que loolu bëgg a wax ah. bu dee du alxuraan dara newu ci ok waaw bu dee du alxuraan dara newu ci dara newu ci question wu mbenn bi ah mbenn su fekkee sama question bi sa question bi dama su juum nga jubanti ma donc nee na hijab complet bu defee hijab complet boo ko waxee mu ne moo tey kooku yéefar la koo xam dafay bokkaale nga wax ko mu ne moo tey kooku yéefar la ok kooku yéefar la xanaa loolu mbenn bëgg laaj kuy bokkaale nga leer ko mu ne maa tey kooku yéefar la non boobu question wu keneen la woon question wu mbenn bi moo nekk nii moom si hijab bi lay wax quoi donc xam tijji ko bon si hijab complet bi lay wax en si hijab complet bi est-ce que ñu ubbi menton bi genre lan mooy problème bi est-ce que mën nañ ubbi menton bi ou est-ce que mën nañ ko bañ a ubbi par exemple
mooy manteau bu muy teg ci kaw xijaab bi. bu muy teg ci kaw hijab bi sûrement. non na ko tëj jigéen lu mu gën a fatt mu gën a baax lu mu gën a fatt mooy lu ñu gën a digle. su ko tëjee day gën a fatt comme da ko war a tëj. Ben yaakaar naa posé naa si question bi normalement parce que c'était en anglais quoi. kii nee na suba bu ñuy julli ak nee na waxul loolu de. Ben kon posé ko en wolof posé ko en wolof après mu jëlaat ko incha allah bon kii nee na ndax suba bu ñuy julli après fajar fii Sénégal wér na. julli. suba bi ñuy julli après Sénégal suba bi ñuy julli après fajar ndax wér na quoi. non Ben gisuma ko de gisuma woon question bi bindaat ko. Ben bindaatal question bi mu jël ko incha allah. day bëri quoi. mu ne est-ce que julli. maanaam suba bi ñuy julli après fajar xam nga dañuy julli fajar après def suba quoi nee na ndax loolu noonu wér na. naam mooy ginnaaw bu ñu noddee asalaatu xayru mina nawm nga julli ñaar rakkay fajar. waaw nga julli ñaar rakkay fajar soo paree nga julli suba naam loolu wër na naam. kii nee na ndax jaar si diggante ñaari poto lampe wala peut-être poto lampe ak mur ndax dafa xaraam ak bale guddi ndax aussi dafa xaraam. loolu waxu Sénégal la rek loolu dara neew ci waxu Sénégal la loolu dara neew ci kii nee na ndax mën nga wàññi julli même après ou pendant 15 ans tout en sachant que un jour da ngay ñibbiwaat sa dëkk quoi. non ay 15 ans 10 ans loolu foofu nga dëkk loolu moom foofu nga dëkk loolu dëkk nga fa lu ñuy wax mooy comme ay mën a dem ba 1 an fekkee aajo la yooyu mais da ko dëkk ba 10 ans moom loolu dëkk nga fa quoi. su amul séjour ak yooyu noonu donc dafa war a julli complet quoi. ci dëkk na fa 10 ans 15 ans dafa war a 10 ans ngay dëkk nga fa. macha allah am na solo bon kii moom xam naa question bi question wu diingat la woon mooy xama jox la ko rek après yaa xam la si def mooy instant bu nga doon wax ni bàmmeel kenn waru fa ñaan kenn waru fa jàng alxuraan moom nee na loolu fan nga ko teg. dem di ziyaara bàmmeel ku ñuy suul ci bàmmeel nga fay jàng alxuraan loolu warul saxul yenn saa musu ko def yenn saa musul dem bàmmeel di ñaanal nekk di fa jàng alxuraan amul buñ ko gisee nañ ko indi amul fenn benn xadis lañu am iqraw ala mawtaakum suratu yaasin na ngeen jàngal ñu faatu suratu yaasin xadis boobu wérul xadis boobu dafa am Abu Usman kenn xamu ko majhul boroo xam dañ ko tadif dañu xadis bi wérul ku ci mel ni Ibnu Qattaan ku ci mel ni Ibnu Hajar ku ci mel ni An-Nawawi Zahabi dañ ko tadif xadis boobu xadis bu wër. Ben bindal sa question wala nga envoyé ki bindal ma gis. Ben bindal sinon rek Ben nga jéem a yéeg quoi bu fekkee mën na nekk. gisuma ko yàlla xam na ne gisuma question. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw xaaral cheikh bi. aywa incha allah. ndax jigéen bu muur dafa war a muuraan ci suufu sikkim bi. ok almuhim muuraay bi na fat na muuru muuraay boo xamante ni luñ ne warul génn ci moom bu mu génn imma muur xam naa muur fii lay wax muur nii waa ci ñi nga xam ne nee nañu niqaab lu war la shakk ñi nga xam ne niqaab lu war la shakk te loolu laa gën a gis niqaab lu war la jigéen dafa war a jigéen day niqaab moom dama gis ne niqaab obligation la loolu laa gis moo gën a wër ci waxu borom xam-xam yi waaw mais fii bu dee fii moom naam xam naa lii lay wax lii lay wax lii nga bëgg a wax n'est-ce pas lay comprendre naa sa question lii nga bëgg a wax waaw loolu da koy muur loolu da koy muur xar kanam lañu wax moo war a feeñ ci jigéen xar kanam lii la ñi nga xam ne neen gën a feeñ ñoom albani xar kanam lañu wax mais lii da koy muur lii da ko war a muur lii bokkul ci xar kanam lii la lii bokk ci naam
day maateeg du maatu dugal sa loxo war naa warul niqaab war rek niqaab yàqul dara niqaab wàcce ko boo génnee niqaab méttiwul de niqaab da ngay ji rek teg fii méttiwul soo duggee sa kër wala nga nekk ci say mbokk nga dindi moo gën a mucc fitna quoi moo gën a mucc ayib moo gën a mucc fitna n'est-ce pas non radical fenn bu fekkee da nga radical comme xanaa ñu ne niqaab xanaa ñu ne dañoo radical comme xanaa ñu wax ni jigéen day niqaab xanaa ñu ne dañoo radical taalibe sa micro naam bismillah sibi abi nii dajal naa de amaatuma beneen question en attendant quoi. mais lan mooy différence ku dee wala ku nelaw. ku nelaw mooy ko xam ne day yeewu ku dee moo xam yeewu ku dee mooy ku yeewu mooy kuy tëdd tey soo mu yeewu naam yàlla kenn la Khadija est-ce que dafa ma demande dafa demande de Khadija gisuma sa demande de da ngay def non accepté naa ko dafa mel ni moo nekk noonu suuf. ok salaamaaleykum wa yàlla rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh hayyaaka rabbi leen nii di leen ziar. bismillah delloo ziar axi waaw Oustaz waaw man ma amul man Oustaz dama gis ci kaw rek yéeg bugg waaw bëgg ci yow rek yéegoon pour nuyu la rek ak ñaanal la waaw loolu dama ma tax a yéeg bugg waaw. hayyaaka Allah yéeg yaakamte woon fekk la ci live daal ba mun a waxe yow daal loolu bëgg boobu daal laa bëgg ba yéeg na xaaral mu nuyu la ñaanal la Oustaz. hayyaaka yàlla Allah defal jàmm ak salaam. amiin hayyaak amiin kontaan nañ ci yow bëgg nañ ci yow daa wala Oustaz. yàlla kontaan yaa yàlla boole xamal ne yaa ñëpp Oustaz ñëpp waaw amiin ñëpp yaa ngi leen di gindi Oustaz ñi lay ñëpp di la xamal ne ñooy ñi doon wax lu ñaaw démb kon nga xam ne yaa ngi ni nit ñi waaw ñi doon wax lu ñaaw démb rek ñooy ñëw tey di la woo di la ñaanal waaw ndax dañoo dem ba gis ni li ngay wax dëgg la waaw jazakallah xeer dooleel la incha allah ñi bu soobee yàlla incha allah waaw amiin yaa rabbi yàlla na yàlla defal jàmm yi ñëpp waaw jërëjëf Oustaz jërëjëf yàlla saxal ñu naam Xalilullah asalaamaaleykum Oustaz balaa Xalilullah di ñëw dafa am kenn koo xamante ne moom a tax a yéeg maa ngi woon ci suuf kooku dama bëggoon ngeen kii ko puisque profilam dafa lool da nga koy signaler di sànq ba de pour que ñu muyte ko wala kii ak yooyu noonu quoi nit bio la def quoi nit bio la def boo xoolee ci commentaire yi di nga ñu def ci nit bio kooku war nañ ko dindi quoi foofu nit bio photo profil xaaral ma def la modérateur xaaral bindal ma def la modérateur asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam xaaral mbokk xaaral soxna si. waaw maa ngi tuub de dama war a dugg liggéeyukaay moo tax may kii nii. ok vas-y dama. waaw maa ngi tuub bu baax di jéggalu di nuyu ñëpp di la jaajëfal bu baax a baax sànq dama posé woon benn question ci suuf mais ni mu waxee question bi du loolu laa bëggoon wax en fait dama wax ni. par exemple boo takkee ay casque nga nekk di liggéey daal nga dugg ci douche bi noddu dab la lim may dal dafa xaw a bari daal heure noddu bi parfois xam nga rek nga nekk sa liggéeyukaay di liggéey sa yaram tàng ak yooyu nga jékki-jékki rek ñu noddu tisbaar fekk yaa ngi ci douche bi loolu laa bëggoon xam àtte bi te casque bi mënuma ko dindi ndax dangay parfois mun nga jot ay appel sa doom yi fi ñuy jàngee ak yooyu donc casque bi mënuma ko dindi il faut may takk casque bi te parfois damay dugg ci douche bi mu tasanteeg juste tisbaar bi jot
mu noddu parfois damay daw génn mais parfois daf may fekk situation nga xam ne pour ma génn day xaw a jël temps. non da nga koy tekki parce que biir douche lépp lu fay tudd yàlla ak alxuraan noddu da nga koy moytu du ko fa déglu wala du fa. salaamaaleykum wa rahmatulah. ok wax jërëjëf waaye asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. waaw nga baal ma rek mën nga ma wàccee man. ñu ngi si live bi. xalifa bismillah. xaaral daa am ñu la jiitu Fadilu xalifa bismillah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz na nga def. alhamdulilah. ñu ngi lay ziar di la wàccee sa wàccuwaay bu baax. di rafetlu aussi ci xam-xam yi nga xam ne yaa ngi ko jàngal ummatu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax te di la ñaanal yàlla tam fi nga ci taxawaay bi nga ci am yal na ko yàlla ful. ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñaari questions yoo xam ne bëggoon naa koo laajte bi si jiitu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mooy bi si jiitu mooy ne comme su fekkee ne da nga doon julli. ngay julli waxtu farata. léegi ci biir julli bi nga riir ci biir julli bi. soo réeree ci biir julli bi. foog ne ñaari raaka nga def te fekk benn ñetti raaka nga war a def te ñeenti raaka la nga sëlmal ci ñetti raaka après loolu nan nga koy fayee bu fekkee ne yow da nga def ñetti raaka te yow fàtte nga ne fàtte la kuloo ne ñetti raaka nga def foog nga ne julli gi mat na waaye yow yaa ngi am ñaari xel daal yaa ngi am doute ci raaka yi nga julli loolu nan nga koy fayee da ngay jóg nga indi benn rakk boo seulement da ngay jóg indi benn rakk soo paree nga si jot. waaw sa micro. da ngay jóg nga indi benn rakk soo paree nga si jot ñaari si jot. comprendre da ngay indi benn rakk nga seulement nga si jot ñaari si jot. waaw beneen bi ci des mooy ndax su fekkee ne nit da nga am soxna te sa soxna nekk nit koo xam ne comme joxut la cër ndax nga wala laaj nga ko comme soo leen tëddee léegi-léegi nga laaj ko boppam mu gantal la wala mu jëla di ma jox heure bi ngay sëy ak moom comme moom ni mu ko taamoo waaye fekkew siwul la ci li nga taamu ndax góor googu noonu su demee ci biti njaalo ji ci biti xaraam na wala lu dagan la ndax da ciy am baakaar en fait maa ngi jégalu de man moom damaa sadik waaw da ci am baakaar kay baakaar moom njaaloo moom baakaar njaaloo moom amul sama soxna daf ma xañ boppam wala xañuma njaaloo moom baakaar da ci am baakaar moom. waaw loolu du excuse pour moom bu bañ mu dem njaaloo ji déedéet waaye nag foog na fi moom it def na bàkkaar bu mag da ngeen def salaa salaam nee na bépp góor bu jigéen soxla mu bañ te amul ngànt feebarul nee na kooku mu ngi ci rëbb malaaka yi kooku mu ne kooku malaaka yi dañ koy rëbb ba mu yeewu bépp jigéen bu borom këram soxla ci kaw lal mu bañ te feebarul amul ngànt nee na kooku malaaka yi dañ koy fanaanee rëbb waaye loolu tamit du ab ngànt wala excuse boo xam ne ko góor gi naan xaaruma dem njaaloo ji déedéet anam dafa am suma benn xarit boo xam ne daf ko dal te même chose li nga wax laa ko wax ma ne ko amuloo woon yàlla joxul la benn droit pour nga dem njaalo ji léegi nag dañ ko doon werante mi ngi nii toog suma boor mi ngi lay dégg de juum na suma boor nii waaw mi ngi lay dégg wax naa ko c'est que nañu bàyyi xel gis nga njaaloo bàkkaar dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi yàlla dafa ne azani la yankihu illa zani azani la yankihu illa zani aw mushrik jaalo ko rek lu mën a sëy yonent sallallahu alayhi wa sallam ne laa yazni
mu'min xiina yazni wa huwa mu'min njaalokat bi jamono ba muy njaaloo nekkatul ku gëm yàlla. bismillah shaytaani rajim. waaw ñetteeli raaka bi ñetteeli laajte bi maa ngi jégalu ci ñi nekk ci kaw di xaar ñetteeli. kooku kay am na solution kooku day takk beneen jabar rek. waaw kay ñetteeli yaa ngi dégg nga tëdd. ñetteeli raaka bi ñetteeli la laajte bi ma bëgg a laajte mooy man taalibe Seex laa. kër Seydal Hadji Malick laa jokku. fa lay jàngee suma diine. waaye comme li nga wax dafa am ñoo xam ne dañuy dem ci bàmmeel ci xabru di fa ñaan am na benn góor goo xamante ni fekk naa ko ci benn xabru ci xabru sëriñ si muy ñaan soxla ma ne ko te ngaa ñaanal ki fi tëdd moo gën nga fay ñaan sa soxla léegi loolu dama bëgg a laajte lan la ci charia wax ak lan la ci alxuraan wax parce que man gëm naa si suma gëm-gëm bu gàtt ne nit ki fi mu tëdd mënatalul boppam dara léegi da nga ko war a ñaan da nga ko war a ñaanal njéggal ci suñ borom waaw léegi dama gis ñu koy def te ñoo xam ne ñu jàngale ñooñu lan la charia di teg seen kaw lan lay seen àtte ñooñu génn nañ diine lislaam kuy def loolu nekkatoo jullit kuy dem ci xabru nit ku faatu nga koy ñaan sa soxla yow génn nga ci diine lislaam loolu bokkaale la yàlla mu ne wa man adallu mimman yad'u min dunillah man laa yastajibu lahu ila yawm alqiyama wa hum an du'aa'ihim gaafiluun ana kan moo gën a réer ku gën a sori réer ku gën a bon koo xam ne day woo keneen ku dul yàlla koo xam ne muy woo koo xam ne fii ba yawmal qiyaama du ko wuyu woo keneen ku dul yàlla ñaan keneen ku dul ñaan ku faatu loolu bokkaale buy génne nit ki diine lislaam la bokkaale ku faatu yàlla du la jéggal inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi ku faatu ci bokkaale yàlla du la jéggal kooku daa génn ci lislaam waaw c'est que dama koy gis lu bari si sunu activités yi ñuy def si li fi nii ci waaw loolu daal ñett yooyu la amoon nii ma laaj jërëjëf yal na yàlla fay la ci leelar bi yàlla taxaw la bu baax man nag taalibe Seex laa man kër Seex Hadji Malick lay jàngee suma diine waaw man moom taalibe Seex laa waaye nag dama lay topp bu baax ndax yaa ngi jàngale sunna dama gëm sunna yàlla baax waaw man dama gëm yonent bi démb maa ngi wax suma jabar ma ne ko man damay rusa ñaan yàlla dama koy rusa ñaan ndax xiwal yi ma def dama koy dénk suma bopp rek mais du ma ko ñaanati. den ñaan yàlla dafa bëgg koy ñaan yàlla dama